du diplôme kessé mo koy jité xam xam muy am mune xam xam bi dina am jam yar yar bi dina am am teggin teggin bi dina ci am xam ñi fi nek ñoy ñan xam nit ñi fi nek ñoy ñan bu defé bu la yalla dogalé ñaan yi nangu bu ko defé bu yalla dogalé ñaan yi nangu ni fi nek di nga xam sen teur senegal kenn munu fe doxal dara te boole wo ci kilifa diine yi jamm ji ñu am itam kilifa diine yi fi nek sen ñaan moko waral ba amul yar amul lo teggin am xam xamu kesse ni da ngay yilif rew da ngay nax sa bop té yeen ñi fi nek di ay cadre atal rew mi man ko yor na ngeen bayyi lolu xel ñoy pop xalé yo xamni xamuñu dara amna ñu ay diplôme waye seen yar def na té rew mi ku ci def lu dul nonu yalla dina la ko won ñepp ñu nekkon ci nguur bu ndëkk ga té xey rek né dañu fi jëlé mbiru tariixa té ba ko la té ke duggu ay kasso ah kasso yoy ñom ñako fa defon ñofa jitu am fa fukki at ak ñet biñu génné ñi faatu ñi leneen dal leen rew mi dal ku am xam xam am yab ak teggin dio ko meuna yore boko sako yit dañu la ñaanal te buñ la ñaanale it yalla dana nangu ñaan te ci yow samuel am nga yab am nga teggin am nga xam xam am nañ nit ci yow yaakar dinañ la ñaanal bu baaxa baax li nga xamni mo la taxajo yalla yombalal lako bu ko defé ñun tam suñu xel dal ñi ngi content ci sen dëkk bi fi ñi ngi nuyu délégation bi yépp diko boole ak ñaan yi gëna kawé té fi këru ñaan la kër gu ñu nangu ñaan la yit ginnaw ñoo nga ba fi li sa yéne rek dinañ la ci ñaanal yalla defal la ci ndam defal la ci sutura